lii nag dama bëgg ngeen déglu ma bu baax ndax si wàllu diggante lay dox diggante ñi nga xam ne dañoo nekk si biir néegu sëy di sëy ma bamtuwaat ko du ay caaxaan du jël ko di ko foowee képp koo xam ne jël nga secret bii di ko def si ay yëfi caaxaan wallaahi lazim maa ngi leen koy waatal di nga ko rëccu ndax lu baax moo ñu si tax a jóg ñi nga xam ne itam dañoo nekk si biir néegu sëy di sëy muy góor muy jigéen nga xam ne ñu ngi dund ay coono da ngay nekk sa borom kër wala nga nekk sa jabar du la bëgg wala mbëggeel gi dana des respect bi dana des jàmm ji dana des te loolu si sëy la bokk sëy moom bu amul jàmm amul mbëggeel rek daanaka amul dara si côté boobu tam ñu ngi profité di ñaax góor ñi di ñaax jigéen ñi ngeen muñu lente te góorgóorlu tey nag lii képp koo xam ne def nga ko wallahi alazim incha allah ndaxte ñun dañ koo liggéey ay ñoo xam ne ay borom kër lañ ak ñi nga xam ne dañoo am borom kër macha allah ñu siy gis ay résultats yu yéeme moo tax ñu am fitu séddoo ko ak yéen ndaxte nekku ne ku nekk rek lañ mën a ñaanal mënuñoo ñaanal ñëpp am na ñoo xam ne amuñ occasion bi wala amuñ moyens yi moo tax ñu ñëw tey di ko séddoo yéen ngeen def ko waaye jubluwaay bi na nekk lu baax bu ko def mukk si lu bon te boo ko defee itam ba sa jëkkër jublu la wala sa jabar bëgg la te da nga ko gis da nga gis ne dina la bëgg lool jublu la fonk la ndax lii mbir mu doy waar la waaye li mu leen di digal mooy def leen ko si farata ginnaaw loolu ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara di seetlu seen mbir wala wàllu diggante wala wàllu biddiw mën nga ñu yónnee message wala ngeen woo ñu 76 605 63 19 am na whatsapp incha allah kon secret bi jafewul lu yomb la rek maanaam nit ki da ngay fexe ba nga am benn butéel bu set mën ngaa dem ci boutique yi nga jënd fa sa benn butéel bu 100 francs rek yu am ndox yu Evian yi bu ko defee da ngay bind lii nekk si écran bi bind bi dina am fu mu gën a leeree dina ñëw dina affiché wu clairement dégg nga waaye boo ko bindee su ko defee su boobaa da nga koy bind comme ni nga ko gisee rek dina affiché léegi incha allah waaw nii ngeen ko gisee nii ngeen koy bindee nii rek amul yokk amul wàññi bind bu xaw a jafe la nag te itam laaj na nit ki am tam yenn capacité yi si bind nga mën koo bind soo ko bindee ba pare su ko defee da nga koy xooj si butéel boobu noonu su bindi effacé wu mun ngaa génne kayit bi su ko defee nag saa booy séq ak sa borom kër wala ngay séq ak sa soxna da ngay raxas sa awra bi dégg nga raxasee ko nga dem séq ak moom nga di ko def avant butéel boobu noonu di jeex da nga gis lu yéeme ndax du ay yëfi caaxaan lii du yëfi caaxaan comme li ma leen wax rek munuñ fee nekk nag ne duñ joxe ay secret ndax ñu bon ñi nangam su boobaa ñu baax ñi itam dañuy ñàkk sens. waaye képp koo xam ne yaa ngi koy jël di ko def jubluwaay bi te nekk jubluwaay bu baax yàlla na ci gis ay résultats yu yéeme ku si jublu lu bon nag wala yi fiy xaraam yàlla boo si gis benn résultat te boo ko defee dañ si gis loolu la naqadi kon jubluwaay bi na nekk farata na nekk lu baax yow mi koy def jubluwaay bi na nekk lu baax na nekk farata soo ko defee incha allah rabbi da nga gis li ma la wax ndax dama koy liggéeyal ay nit te man mi koy liggéey xam naa mbir mi lu si nekk te xam naa doole ju mu am. kooku noonu xaw ma kan waaye kooku moom yow rek lay waatee moom waaw diggante bi dana am mbëggeel dana am salaam dana am jàmm dana am tawféex kon képp koo xam ne mën nga koo def nga def ko ku bëgg tam ñu defal ko tam bu ñu déggantee mën na la ko liggéeyal yóbbanti lu ko wala jox la ko fépp foo mënti nekk ndax nga mën koo jëriñoo ndax jàmm dafa baax sëy moom bu amul jàmm rek amul dara kon ñu ngi koy ñaan di leen koy ñaanal yàlla def si néegu sëy yi jàmm def xéewal def teraanga def tawféex te itam ngeen muñ góor ñi nañ muñ jigéen ñi nañ ci muñ ndax say jaamu yàlla la kon tey lii laa lay indiloon ñu ngi jéem a yem fii rek bu subaak jaamu incha allah yal na yàlla aar ñu sàmm ñu ñëpp si jaar ak si baatit asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu